أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره من الإنس والجن، خاصة وليد روحه مولانا الحاج عباس رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bisub tay bi tombeek àllarba fanweeri fan ci weeru octobre ci atum 2019 tombeek sunu ñaareelu taxawaay ci waajtaayal gàmmu gi te mu aju nag ci firi wala jéem ci xasida ji nga xam ne sunu sëriñ Mawlana alxaaji Abbas Sall radiyallahu anhu wa ardaahu moom moo ko defar liggéey ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tëralin wu yéeme lool neex, waaye itam am xam-xam yu bari yu wax ji làmboo tabarakallah. mu bokk ci li nga xam ne puukare la ci ñi sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp, puukare la ci Sénégal itam, puukare la ci tariqa tijaan. ñu am ku mel ne sëñ Abbas mu wax ci yonent bi lu mel ne li mu wax, non seulement mu bari lool lim ci wax, waaye nu toll ne ni mu baree noonu la rafetee, noonu la neexee, noonu la yéemoo. am ne su fekkoon ne dañoo war a tiitaru kër sëñ Abbas, war na bokk ci li ñuy tiitaroo ne seen sëriñ bu ñu waxul moo dàqaway ci réew mi itam, waaye benn nit ñi nga xam ne ñoo dàqaway ci réew mi gën cee bari la lu ñu ko def, surtout ci yonent bi ak Cheikh Sidi Ahmed Tijani, gën koo neexle itam, gën a yéeme way, gën a dégg arab, ca lay bokk radiyallahu taala anhu. lii mu def ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam te muy way wii mu tuddee nihayatul amaani fi madhi nabiyil ummiyil adnaani, nga xam ne mi ngi ko tëgg ci baxaru bu ñuy wax baxaru ramal. baxaru ramal boobu nag ñetti tafiila la, ñu dagg tafiila gu mujj gi ñu tuddee kon xasida ji majzuur ramal. ñu de ba tey majzuur ramal googu nag dañ ko tas def ko ñeenti xaaj. ñetti xaaj yu njëkk yi di bokk ay xawaafi, di bokk ay rawi, ay baat yu ñuy jeexe. benn partie gu mujj gi rek di jeexe miim, ñu ne loolu mooy tasmiit. ñu ne kon xasida ji niñ koy tuddee tasmiitu majzu'ir ramal, wala ar ramalul majzu'ul musammat, wala musammatu majzu'ir ramal. man nag xawma ku def loolu ci yonent bi ci baxaru bii ci réew mi, pour misaal bi gën a gàtt. waaye itam boo doxee ba gis ku ko defit mu des bariwaayu xasida ji, ndax xasida ji mu ngi toll ci junni bayit
tuuti buñ demee ba am loolu itam mu des neexaayu wax ji ak ni mu yéemee fi ñu tolloon démb nag sallallahu alayhi wa sallam la doon joobe di wax ni mu nekke laata aadama di am ndax aadama sax ba mu tooñee sunu boroom wala ba mu defee lay waral jéggalu dafa am lu mu wax te loolu waxoon nañ ko démb te moo di ne yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci sa soppe bi di Muhammad yàlla ne ko noo xamee Muhammad mu ne ko ni ma ko xamee mooy bi ma amee ba jekk bay gis di dégg dama xool ci tànki arash yi ñu bind ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ba ma gisee lool nag ma xam ne yow de doo dendale sa tur wii doo ko dendaleeg lu dul ki gën a tedd fi yow waaw ki gën a tedd fi yow moo tax yàlla baale ko foofa nag ne ko bu dul woon Muhammad non seulement duma la bind waaye duma bind dara waaw Sëñ Abbas waxoon na ko ci jiitu ya abuhu aadamu amsa min tawassulihi bihi ila rabbihi maqbula tawbaati mu wax ci raa'iya itam ne abuhu li awwali insanin abul bashari alladi bihi qabila al mawla al mataaba lahu birra mu wone ci liñ jëloon démb itam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ñu xam doomu aadama la loolu mooy ci yëg ci maanaa nag mooy bàyyi aadama waxoon na ko ca raaya ba ata waladan xissan lahu fiihi shaahidul ubuwati maanan yamnau rayba wan nukra ndax lépp li yàlla njëkk bind mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko Jaabir waxee ci leeru yonent bi nag lañu bindee lépp lu am moo tax Ibnu Jawzi wax ne xulaasatul wujud mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waasatatul uqud itam sallallahu alayhi wasallam tey nag mu indi benn puukarewu wala tiitër ak tedd nga sharafun kaana waxiida li waxiidin laa maziida indahu yakfi shahiida annahu xayru imaami iqtiraanu ismi alcaliyi calanan bismi nnabiyi fi jaliyin wa xafiyi min rusuumin wa kalaami mu ne sharafun ab tiitër aku puukarewu ak yëkkatiku gu rëy joo xam ne kaana nekk na waxiidan di jenn tiitër rek nga xam ne dara mënu ko ñaareel ci tiitër ci puukarewu ci tedd nga ci kawe jenn kawe ngi nii joo xam ne dara féetewu ko kaw kawe mënu ko ñaareel te kawe googu nag ak tedd nga jooju nga xam ne dafa kawe ba dara mënu koo ñaareel benn la moom loolu mi ngi am li waxiidin ñeel kenn koo xamit kenn mënu ko ñaareel sallallahu alayhi wa sallam ñeel na ko moom mu nekk loo xam ne dara mënu ko ñaareel laa mazida indahu amul jeneen dollent joo xam ne maanaam dees ko war a yokkaat ci kawe googu ak tiitër googu nga xam tiitër gi dafa mat sëkk waaye ñeel ko moom kese moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam
loolu nag yëg fii day doy tiitar googu ak puukare googu ak kawe googu yëg fii day doy shahida aji seede di doy seede preuve bu mag a mag ne annahu ne moom mii nga xam ne moom la kawe gi may bëgg a tudd ñeel moom xayru imaami mooy njën ji njiit ku ñu jiital sallallahu alayhi wa sallam tiitar googu nag mooy lan sharaf boobu mooy lan tedd nga jooju mooy lan mu ne iqtiraanus mil aliyi lënkaloo gu turu yàlla bu màgg wi di lënkaloo alanan ci lu fés bismi nabi ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lënkaloo turu yàlla ak turu yonent bi nga xam ne moo fés ci fépp foo xam ne gis nañ ko fii jëliyin ci lu fés ci lu feeñ ci lu bir waxa fii ak lu làqu da nga ciy gis ne yonent bi ak yàlla seeni tur dañuy lënkaloo saa su ne ñooy ànd duñ tàqalikoo min rusumin moo xam lu ñu yaxal la bind ko nii wa kalaami wala lu ñuy wax bu mu ci manti doon foo toll dégg maanaam lënkaloo googu mooy lu jëm ci nodd bu ñu nodd laa ilaha illallah muhammad ashhadu laa ilaha ashhadu anna muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah allah muhammad maa amul fenn fu ñu tuddee yàlla te tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yuti illaha wa rasulahu fu ñu tuddee yàlla tudd yonent bi ñu lënkaloo nag te lënkaloo ko démb la woon tey doog a ñëw mu ne lënkaloo googu nag loolu doy na tiitar féetewu ko kaw te loolu sax shahidun aji seede la min amsi ca dimb ca bu yàgg ca ësal li muy seede mooy asla ma kaana li jinsin aadamiyin kulla insi mustawa arshil asaami mu ne aji seede la loolu ca démb aslu ma kaana li jinsin aadamiyin cosaanu la nga xam ne moom la maanaam jinsu doomu aadama maanaam kojug doomu aadama la mu amoon te loolu mooy kulla insi nekk mustawa arshil asaami maanaam arashu mbindéef yi moom moo ko féete kaw moo ca yéeg doomu aadama te loolu mi ngi ci yéegee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jinsam gën yeneen kii yëpp féete kaw ñëpp ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo bokk ci seen biir te moom moo am tiitar googu fu ñu gis turu yàlla gis fa turam sallallahu alayhi wa sallam loolu nag yàlla subhanahu wa taala démb la ko defoon xam nga waxoon nañ la ne aadama am na fu mu gisee turu yonent bi ba man cee tawassul loolu fan la woon ak kañ la xam nga looloo fi jiitu aadama kon ndax aadama bi ñu ko bindee ba mu xàmmee ci la gis loolu kon loolu nekkoon na fi avant moom muy pare léegi ni muy seedee ne doomu aadama moom démb la ko yàlla yëkkati woon te tey ñëwagul te loolu mi ngi amee ci yonent bi sax sam bokk ci biir doomu aadama yi moo tax doomu aadama ko jóg doomu aadama am tiitar bu rëy boobu loolu mi ngi amee démb biqtiraani lismi ca turu yàlla ba ni mu lënkaloo fii saaqi arshihi ca piye arashu yàlla ja lañ ko bindoon ca ponki arashu yàlla ja ca lañ bindoon turam
mu méngoo ak lan li lismi ak turu yàlla mu méngoo ak turu yàlla yan saaqu di womb te nga xam ne foo gis turu yàlla rek gis ko fa kon da ngay gis ne fu ñu tuddee turu yonent bi sa tudd yàlla tudd turu yàlla fu ñu tuddee turu yàlla tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ñu bindee itam yàlla bind yonent bi fu ñu waxee laa ilaha illallah wax muhammadu rasulullah foo gis turu yàlla rek gis fa turu yonent bi loolu nag démb la woon ndax turu yàlla ak turu yonent bi ñoom la yàlla boole woon bind ca tànki arashe aadama ba mu xàmmeewee ca loola mu gis la jaare ba tawassul ci yàlla jéggal ko mooy xadis bi ñu waxoon léegi mu ne loolu nag shibhu mushtaqin li mushtaq ni ñu ànde ànduk ki bëgg ak ka mu bëgg la ànduk ki namm ak ka mu namm nga xam ne du ñu tàqali ko mukk alifan maqruna laami mi ngi mel ne alif ak laam xam nga alif ak laam foo leen fekk dañuy àndandoo al taarif foo leen fekk dañuy ànd nga xam ne duñ tàqali ko turu yàlla ak turu yonent bi noonu la mel yàlla ak yonent bi itam noonu la ñu mel moo tax ñuy wax ci jawharatul kamal ni allahumma salli wa sallim ala talaati alxaqi bilxaqi Sëñ Abbas daana wax ne yonent bi du yàlla waaye fu mu nekkul yàlla newu fa mooy tëllug yàlla ci dëgg mu ne làmp bi du courant xam nga courant bi mi ngi jóge ca fu sori waaye li lay won ne courant ngi fi làmp bi la yonent bi noonu la mel ci yàlla subhanahu wa taala noonu nag mu méngoog yàlla nag mooy tiitar gi mu doon wax sharafun mubtada la iqtiraanu lismi moom mooy xabar ji iqtiraanu lismi ismil ali yi moom mooy xabar ji yaa walidan yéemu naa ci ku bees kii doog a judd nii loolu junj la ci juddoom ji muy bëgg a tudd moom sallallahu alayhi wa sallam te jëm ca te agseegul mu ne kooku di door a judd nag li tax ma yéemu ci mooy moom kaana nekkoon na faxra waalidin tiitarug baayam moom moo nekkoon tiitarug baayam maanaam maam aadama ci yonent bi lay tiitaroo yonent bi mooy doom ji nga xam ne baay yépp dañ koy tiitaroo waalidin nag mu ne su ma koy wax xissan la maanaam ci yëg la waaw barran moom ca walidan yaa walidan barran la barran te nekk ku baax ngone su baax lool soo xam ne tiitari baayam la buñ nee baayam sax xissan moo tax ñuy wax maanaam ci yëg waaye waxuwa moom yonent bi salaa salaam xaqan ca dëgg-dëgg te lii ma bëgg wax lu yéeme la moo tax mu ne yàlla imra amru buñ ko waxee moom mooy mbir imr nag dafay àgg ci gravité mbir mi dafay yéeme lool ba tax ñu kasara ko wàccee ko ci suuf laqad jita shay'an imra yàlla imra yéemu naa ci mbir mu garaaw mii may bëgg a wax te mooy lan yonent bi salaa salaam ci maam aadama yonent bi mooy waalidul maana mooy bàyyi aadama ci maana ndax moo meññi aadama ka meññi ci yëg
walidul maana al du maanaa yi léegi nii nekkul baayam léegi alqudaami ba di aji yàgg qudaam nag siixa boobu ñu ko tëgg nag mooy yàgg bu jéggi dayoo waaw ajab bu ñu ko waxee lu yéeme la ajib itam lu yéeme la waaye ujaab mooy yéeme lool sax allama allahu yàlla jàngal na almusaami yàlla may aji yëkkatiku jàngal na xaamilan kaji aji gàddu sirra nizaami sekkarey nosewu gi te mooy aadama kooku yàlla jàngal na ko te kooku mooy aadama mi nga xam du aadamay léegi aadamal asla aadamay cosaan yàlla jàngal na ko loon al asaami kullaha tur yëpp loolu mooy wa allama aadama lasmaa kullaha mu ne duunal anaami bi ko yàlla di jàngal lool nag moom boobu jàngalu ko keneen jàngalu ko kenn moom rek la ko yàlla jàngal ndax moom kët kaana fil ardi yi muy wax yëpp alquran tuddoon na ko kaana fil ardi xalifa aadama nekkoon na ci suuf si nekk xalifa bi yàlla yàlla nag moom dafa tële bay wutal kenn mu koy wuutu ci dara kon am na secret bu nekk foofu yàlla lépp li muy def dafa am fu mu koy jaarale dafa am ci ñu muy jaarale di sabab ñeneen dafa am ñu muy teg jaare ci ñeneen ñépp aadama nag mooy xalifa bi yàlla ci kaw suuf nekk itam mazharal asma feeñu waayu turu yàlla yi almuniifa yedi aji yëkkatiku aaliman di aji xam moom aadama maa fi saxiifa la nekk ca këyit wa min samiyaatin ci ay tur izaami yu di aji kawe sami du tur du isim mooy tur sami mooy lañu tuddee loola mooy musamma daal yañu tudd te xamal ko te xamaluñ ko malaaka yi loolu tànn googu ñu ko tànn nag kullu za loolu lépp taazimu nuuri la de dañuy màggal leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam te leer googu ñuy màggal nag mooy nuuri zil mulkil qadiri mooy leeri borom nguur gi di aji borom kàttan leeri yàlla ji te leeri yàlla ji mooy kan mooy abdihi alxaqi jaamam ba ci dëgg yàlla benn jaam rek la am muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy abdu zaati waaw jaam boobu nag mooy almuniiri ka di aji leeral kulla zalaami bépp lëndëm moo koy wuññi lil waraa ñeel mbindéef yi id gada moom aadama ba mujj naa nekk moo mujjoon a nekk muudaa sirri di ndénka maanaam fu ñu dénkaane secret ba fa ñu làq secret bi ci moom la aadama la ñu làqi secret bi secret boobu mooy ban mu ne sirra mawlaahu secret boroomam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa rabbana bi sirri ayni zaati secret boobu nag wa yasri day daw nuuruhu leeram ga te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daw fii kulli dëhri aadama moom moo nekkoon fa ñu denc secret bi waaye nag affaire bi day daw nekkul ci aadama kese bu aadama jugee rek leer googu dafay tuxu dem ci keneen moo tax mu ne wa yasri muy daw nuuruhu leeram ga fii kulli dëhri ci jamono bu nekk min kiraamin di jóge ci ñu tedd li kiraami di jëm ci ñu tedd du jaar mukk ci ku wayadi du jaar mukk ci ab kàccoor
du jaar mukk ci mooy kotu yàlla leer googu du jaar mukk ci fenn foo xam ne mosees na fay mooyee yàlla waaw moo tax nit yi tasawuf fi ñoom day gëm ca fépp fu yonent bi jaar ca leer foofu fu baax la moo tax dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy maami yonent bi jamono ju nekk dañuy bokk ci xutbu yi dañuy bokk ci nit ñi baax ñi nit ñi sell ñi ci jamono ju nekk ñooy nekk maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne lam yëzël yii nag waxoon na ko itam ci ra'iya ci taa'iya yëpp tanaqala nuuran fil jibaahi wasiyatan li kulli karimin min karimin hawa sadra min as-sajidin al-ghurri afradi sudadin خيار من خيار إلى صفوة خيرا من الطاهر الأصلاب ينقل صينا إلى طيبات حزن ما شئته طهرا loolu lay waxaat fii nag mu ne lam yazal musul ñàkk di nekk moom yonent bi fi saajidiina ci nit ñu kawe ñu yëkkatiku ñi tànnee fi yàlla yi muy jaar ci seen biir القرآن dafa wax ne wa taqallubaka innahu yaraka xiina alladi yaraka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidin borom xam-xam yi dañoo wuute ci wax jooju waaye boo demee ci tafsiru ibnu kathir daf caa boole wax ne indi yeneen wax waaye indi itam wax ne albazar ak ibnu abi xaatim wax nañ ne ibnu abbas nee na taqallubaka fi saajidin yaani taqallubuhu min sulbin ila sulbin maanaam toxu gi muy toxu jóge ci ndiggi bàyyi di dem ci ruuxumu yaay yi te muy nekk ay nit ñu yëkkatiku di jaar ci yonent yi loolu mooy taqallubaka fi saajidin Qurtubi itam wax na lu mel noonu taqallubaka fi saajidin mu ne ibnu abbas nee na ay fii aslaabil abaa'i waaw kon as-saajidiina du ñuy sujjóot de du ñuy julli du wàllu julli waaye nit ñu kawe ñi te yëkkati ko tànnee fi yàlla yi lay jaar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla waqtin bépp waxtu mustabiinan di aji leer fii uyuuni naaziriina ci bëti ñi nga xam ne ñooy xoole tey gis ñii xoole tey gis danañ gis leer googu mu nekk ci di feeñ ci tànnee fi yàlla yi waaye loolu nag ku yàlla may ak gis-gis moom moo koy gis waaw ñu wax ne day fay leer naññ misla subhin mel ne ab bëccëg zibtisaami bu di aji muuñ bëccëg bu muuñ mooy bëccëg bu leer bëccëg bu fenk nit leer ga naan tay noonu la yonent bi di fese ci kanamu gaayu baax yi nekk ak leer ci seen kanam su ko defee ku yàlla may tawfiq nag boo gisee kooku da nga xam ne kan da nga xam ne kii ci tànni fi yàlla yi la bokk am na ñu koy gis sax xam ne kii kon kii mooy leeru yonent bi mujj ci jamono moo nekk ci moom moo tax mu ne kaana qarnan nekkoon na siècle téeméeri at yu nekk baada qarni tofal ca téeméeri at yu nekk rek da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran mi ngi aji feeñ fii kulli fannin ci wàll wu nekk ci boor bu nekk ci nu nekk lay feeñe laaziman waaye nag di aji taqoo maanaam di war génnam nag fii xayri qarni ci ngën ji siècle te mooy bi mu dund moom bi mu war a gane àdduna waxoon na ne xayrul quruni qarni siècle bi gën ci siècle yi mooy bii ma ne man yonent yi bii may dund man loolu nag ma nga daan jóge nag ci ay at yu yàgg la loolu daan am zaidan nekk lu ëpp min alfi aami junni at lu ëpp ci junni at ca gannaaw ci la daan feeñ nag di jaar ci biir di jaar ci kanamu di feeñ nekk leer ci kanamu ñi nga xam ne ñooy bàyyi ak maam yi mooy wa taqallubaka fi saajidina mu ne kulla xiinin bépp jamono
man ilayhi képp koo xam ne ci moom yantahi nuuru la leer ga di jeexe wala di fenke la dayhi dana am ci moom min alaamaatin ci ay màndarga alayhi yuy feeñ ci moom yoo xam ne dafay tegtale ne annahu naka moom mi iqdu nizaami mooy peme gi ñu nose maanaam baay boobu wala maam jooju nga xam ne yonent sosa day feeñ ci moom ci jamono jooju moom mooy nekk xutbu jamono jooju maanaam nga xam ne lépp ci moom lay daje ndax moom moo ëmb leeru yonent bi salaa salaam leeru yonent bi mi ngi ci moom léegi boo jëlee aadama nag di jël di wàcc ba ci suuf lépp moom ngay gis da ngay gis ne kooka ka leer ga di feeñ ci moom ca jamono jooja xutbu kullil majdi moom mooy aksu lépp luy kawe ci ñoom wala boog yonent bi salaay salaam maamam yooyu ak maanaam li doxal te yëkkati leen mooy yonent bi salaay salaam minhu ci moom yonent bi salaay salaam lay jógee yaati lay ñëwee maa ladayhim li ne ci ñoom min naimin ci ay xéewal maanaam li ñu am lépp ci moom lay jóge wa alayhim mu nekk ci seen kaw nag shamsu fadlin nekk jantub ngëneel fii tasaami ci ak yëkkatiku am yëkkatiku lool ba mel ne jant sallallahu alayhi wa sallam mu tàmbali nag fa bihi siit su tàmbali tudd nag doomu aadama yi siis am na ci moom nangam ak nangam wa kaana siisu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami ca xilaasul moom alhaaji malik radiyallahu taala anhu moom cheikh alhaaji malik ak sëriñ abbas yàlla gërëmal ñu leen jullil ñu ci yonent bi salaay salaam lu tolloog darajaam sallallahu alayhi wa sallam naa foofu la ñuy taxawandi ba ëllëg ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh سالكا شر المسالك